أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey suñu ñetteelu exercice mooy tamrinu salis moom lañu fas yéene joxe tey kon bu fekkente ne c'est la première fois nga tombé ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi noo koy dooleelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir seen bi incha allah rabbi nga mun see jot yàlla bindal si tiyaaba tamit suñu nga partager xam-xam bi kon na nga partager léegi ñu dugg si leçon bi mooy at-tamrinu salis mooy ñetteelu exercice si buntu bi mu ne iqra al amsilati al aatiya li ismil tafdil nee na nga jàng phrase yi di ñëw si ismu tafdil nag boo ko déggee si arab mooy boo xamante ne mooy gën bi maanaa boo ne lii rafet na waaye lee moo ko gën a rafet gis nga lee moo ko gën a rafet loolu la ñuy wax ismu tafdil loolu si minal asmaa il tafdil la bokk wala nga ne kii xale la waaye kee moo ko gën a nekk xale wala kii ndaw la wala kii mag la waaye kee moo ko gën a nekk mag loolu la ñuy wax ismu tafdil si langue arabe léegi loolu la ñu bëgg a jàngal si exercice bi dinañ si ñëw moo tax fii mu ne xaasim tawilun wa xaamidun atwalu minhu xaasim tawilun wa xaamidun atwalu minhu gis nga nee na boo koy firi nee na xaasim tawilun xaasim turu nit la mu ne xaasim ku ñuy wax xaasim tawilun dafa njool gis nga xaasim tawilun mooy ku ñuy wax xaasim dafa njool waaye nag mu ne wa xaamidun atwalu minhu gis nga waaye nag wa xaamidun ku ñu wax xaamid atwalu minhu moom moo gën a njool xaasim gis nga atwalu minhu moom moo gën a njool xaasim kon atwalu bi moom la ñuy wax ismu tafdil gis nga moom moo gën a njool fii dane xaasim dafa njool waaye ku ñu wax xaamid atwalu minhu moo ko gën a njool gis nga kalima atwalu bi moom la ñuy wax ismu tafdil atwalu minhu gis nga moo ko gën a njool fii dane xaasim tawilun xaasim dafa njool fii mu ne wa xaamidun waaye nag ku ñu wax xaamid atwalu minhu moo ko gën a njool gis nga moo ko gën a njool boobu kalima boobu atwalu moom la ñuy wax ismu tafdil ngeen bàyyi si xel beneen bi tamit fii mu ne aminatun sagira wala nga ne aminatun sagiratun wa zaynabu asgaru minha aminatun sagiratun wa zaynabu asgaru minha gis nga boo koy firi dane aminatun mooy ku ñuy wax amina sagiratun dafa tuuti xale la waaye nag wa zaynabu ku ñuy wax zaynabu asgaru minha moom moo ko gën a ndaw moo ko gën a féete xale gis nga asgaru minha moo ko gën a tuuti wa zaynabu asgaru minha ku ñuy wax zaynabu moo ko gën a nekk xale gis nga aminatu sagiratun ku ñuy wax amina xale la waaye wa zaynabu ku ñuy wax zaynabu asgaru minha moo ko gën a nekk xale gis nga asgaru minha kalima boobu moom la ñuy wax ismu tafdil si lugatul arabia moom la ñuy wax ismu tafdil aminatu sagira mooy ku ñuy wax aminatu xale la ndaw la waaye wa zaynabu ku ñuy wax zaynab asgaru minha moom moo ko gën a féete ndaw moo ko gën a nekk xale kon lii la ñuy wax asmaa'u tafdil beneen misaal bi fii mu ne haza alkitaabu ashalu min zaak haza alkitaabu ashalu min zaak boo koy firi mooy haza alkitaabu mooy téere bi haza alkitaabu mooy téere bi
ashalu moom moo gën a yomb min zaaka ak téere bële gis nga téere bii nii moom moo gën a yomb jàng ak téere bële moom mooy haazal kitaabu ashalu min zaaka gis nga haazal kitaabu mooy téere bi ashalu moom moo gën a yomb min zaaka ak téere bële gis nga booy xool fii asmaa'u tafdil bi mooy ashalu moom moo gën a yomb mooy ashalu bi moom mooy ismu tafdil gis nga ashalu min zaaka moom moo gën a yomb ak téere bële moom la ñuy wax ismu tafdil haazal kitaabu mooy téere bi ashalu moo gën a yomb min zaaka ak téere bële kon ashalu bi moom mooy nekk ismu tafdil beneen bi fi mu ne haadihi sayyaaratu ajmalu min tilka haadihi sayyaaratu ajmalu min tilka mooy haadihi sayyaaratu mooy oto bi haadihi sayyaaratu mooy oto bi ajmalu min tilka ajmalu moo gën a rafet min tilka ak oto bële gis nga ajmalu moo gën a rafet min tilka ak oto bële haadihi sayyaaratu gis nga oto bi ajmalu moo dàq wala nga ne moo gën a rafet min tilka ak oto bële gis nga kon fii ismu tafdil bi mooy ajmalu bi moom mooy ismu tafdil mooy haadihi sayyaaratu mooy oto bi ajmalu moo gën a rafet min tilka ak oto bële fii tamit noonu la mu ne Hamzatu akbaru minni sinna wala nga ne Hamzatu akbaru minni sinna mooy Hamzatu turu nit la mooy Hamza ku ñuy wax Hamza akbaru moom moo gën a mag minni sinnan moo ma ëpp ay at mooy Hamzatu akbaru minni sinnan moo ma féete mag mooy Hamzatu ku ñuy wax Hamzatu akbaru moo ma féete minni sinnan si mag moomam mag mooy akbaru minni sinnan kon boo xoolee si jumla bi akbaru bi moom mooy ismu tafdil gis nga moo ma féete mag moom moo gën a mag mooy akbaru Hamzatu ku ñuy wax Hamzatu akbaru minni sinnan moo ma ëpp ay at moo ma mag kon akbaru moom mooy ismu tafdil fii tamit mu ne haa'ulaa'i tullaabu ahsanu min ulaa'ika haa'ulaa'i tullaabu ahsanu min ulaa'ika mooy haa'ulaa'i tullaabu mooy étudiants yi wala mooy élèves yi ahsanu ñoom ñoo gën a baax min ulaa'ika ak ñële gis nga ahsanu ñoom ñoo gën a baax min ulaa'ika ak ñële kon fii ismu tafdil bi mooy ahsanu moom la ñuy wax ismu tafdil kon ahsanu ñoom ñoo gën a baax min ulaa'ika ak ñële mooy haa'ulaa'i tullaabu mooy étudiants yi wala nga ne élèves yi ahsanu ñoom ñoo gën a baax min ulaa'ika ak ñële gis nga kon ismu tafdil bi fii ahsanu bi la fii tamit beneen misaal la fii mu ne bayti ab'adu anil madrasati min baytika bayti ab'adu mooy sama kër ab'adu moo gën a sori anil madrasati si école bi min baytika ak sa kër mooy sama kër moo gën a sori école bi ak sa kër gis nga mooy bayti sama kër gi ab'adu moo gën a sori anil madrasati si école bi min baytika si sa kër gi kon fii ismu tafdil bi ab'adu bi mooy moo gën a sori bi moom la ñuy wax ismu tafdil ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne huwa asgharu minna sinnan mooy huwa moom asgharu moom moo gën a tuuti minna si ñun sinnan ay at moom moo ñu gën a tuuti ay at mooy huwa asgharu minna sinnan moo ñu féete ndaw moo ñu gën a tuuti ay at mooy huwa asgharu minna sinnan fii ismu tafdil bi mooy asgharu mooy moo gën a tuuti minna sinnan asgharu bi moom la ñuy wax ismu tafdil waaw fii tamit noonu la mu ne xatti ahsanu min xattika xatti
ahsanu min xattika boo koy firi mooy xatti mooy sama bind ahsanu moo gën a rafet min xattika ak say bind sama bind moo gën a rafet ak say bind mooy xatti ahsanu min xattika fii ismu tafdil bi mooy ahsanu moo gën a rafet bi moom la ñuy wax ismu tafdil parce que da nga ne xatti mooy sama bind ahsanu moo gën a rafet min xattika ak sa bind kon ahsanu bi moom la ñuy wax ismu tafdil fii tamit noonu la mu ne haza shaari'u anzafu min zalika haza shaari'u anzafu min zalika mooy haza shaari'u mooy mbedd bi anzafu moo gën a set min zalika ak mbedd bële gis nga haza shaari'u mooy mbedd mi anzafu moo gën a set min zalika ak mbedd mële kon fii ismu tafdil bi mooy anzafu mooy moo gën a set gis nga anzafu moom la ñuy wax ismu tafdil mooy haza saari'u mbedd mi anzafu moo gën a set min zalika ak mbedd male kon ismu tafdil bi ci jumla bi anzafu la mooy ismu tafdil fii tamit mu ne allabanu ahsanu min ash-sha'i allabanu ahsanu min ash-sha'i boo koy firi mooy allabanu mooy soow mooy lee soow ahsanu moo dàkk mina shaay ataaya mooy soow moo dàkk ataaya mooy allabanu soow wala meew ahsanu moo dàkk mina shaay ataaya kon boo xoolee fi ismu tafdil bi mooy ahsanu moom la ñoo ismu tafdil waaw ahsanu mooy ismu tafdil bi fii tamit noonu la mu ne hazihi saatu arxasu min tilka hazihi saatu arxasu min tilka boo koy firi mooy mu ne hazihi saatu mooy montre bi arxasu moom moo gën a yomb min tilka ak montre bële gis nga hazihi saatu mooy montre bi arxasu moom moo gën a yomb min tilka ak montre bële kon fii ismu tafdil bi mooy arxasu moom moo gën a yomb moom la ñuy wax ismu tafdil gis nga hazihi saatu mooy montre bi arxasu moom moo gën a yomb min tilka ak montre bële kon lii mooy misaalu ismu tafdil suñu ñetteelu exercice bi incha allahu fii lañ koy yemale bu ñu ñëwaatee ñu daal di jël suñu ñeenteelu exercice bi fii nag da lay wax yow nga indi ismu tafdil fii yow yaa indil ismu tafdil yow yaa koy indil sa bopp fii dala kaa indil ba nga comprendre ko mooy ñetteelu exercice bi dalaa indil ismu tafdil bi pour nga comprendre ko waaye nag exercice bu ci tegu boobu yow yaa indi ismu tafdil bi kon bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu daal di koy defandoo kon bu fekkente ne c'est la première fois ngay tombeek suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy na nga abonné wu te nga commentaire bu baax a baax ci vidéo bi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu